dellu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bégalal ñi nga xam ne am nañ pas-pasu gëm yàlla bu dëgër boole ko di ko jëfe ci seen i cër nañ ko mëne jëm ca nam war a amee na nga leen bégal ci na la leen aljanna nga leen di nekk joo xam ne dex yaa ngay wëndeelu ca biir ak i meññatam waaye nag la ci gën a neexati mooy bis bu set kuñ ca wan aw ñam wala ak naan wala lu bët bëgg a gis wala lu bakkan bëgg a xeñtu kooku su jàmbatee tuuti ne lii kat gisoon nañ ko fi démb wala barki démb ñu dindi ko andi ko lu gën loola wa bashiri alladina amanu wa amilu salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al anhaaru kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hada alladi ruziqna min qabl ñu daal di ko koy wuutalal mu fàtte booba ne jàkk ca ba ca des lu mu fa xool ba ne lii gisoon naa ko démb ñu indi leneen lu ko gën foofu nag bokk yi jar na bàyyi àdduna ak li ci biiram ndax foofu mooy fi nga xam ne ku fa dugg dutu fa génn